يا من قال وكان أخا علينا نصر المؤمنين. spécial Ramadan 2024 ak Nasrul Mominin garab ak gàncax Nasrul Mominin ñoo leen di gunge si weeru koor gi ngir seen mbégte ak seen bànneex Nasrul Mominin indil nañu leen café en cannelle bu doy waar te neex loolu baax loolu si wàllu reesal lekk baax si tension ulcère ballonnement baaxit si diabète yi ba si cholestérol bu bon bi baax si wér-gu-yaram ba noppi neex loolu ñu ni déet waaye ñu indil leen café gingembre mbokk mi café jingeer ñi nga xam ni dañuy woor ba noppi te tayel wala duñu am sawar dara ak ñi nga xam ni dañoo am yaram wala sax nga bëgg dolli sa cawarte bu baax taamul café bu ànd ak jingeer am nañu itam café Touba naturel bu nu raxul dara Nasrul Mominin garab ak gàncax gaaw leen def seen commande balaa koor gi ñu ànd ak yéen bégalante si weeru koor gi jokkool ak ñoom si 78 445 04 79 wala 76 567 01 98 Nasrul Mominin daal ndimbal jullit ñëpp la lil mu'minina innaka al aadil basir. asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ma leen nuyoo maa ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ñaan ngeen sem vidéo bi ngeen sem ko bu baax a baax ndax loolu mooy tax YouTube man ko jàllale ñeneen mën ko gis seetaan ko jariñu ci te série bii di xale bi ak waa dëkk bi bari na ay jariñ loolu ak ay jàngat kon ñoo ngi lay ñaan nga partagé ko bu fekkee abonné goo ci chaîne bi tam ñoo ngi lay ñaan nga abonné ñi ngi yemoon ak yéen fi ndono jóge woon di vérifier kër ga muy kër gi nga xam ne foofu la mère Sawta nekk te jëfe yàlla nekk fa di baayam donte jamono ji nag ndono xamagul ne jëfe yàlla baayam la waaye tam jëfe yàlla xamagul ne ndono mi doomam la ndono guddi googu mu jóge woon ba demoon ci néeg mère Sawta doon xool ngir kër gi daal defoon na ko kumpa ngir yu yéeme yam fay gis muy yax yiñ koy toggaloo marmet yu bënn yi ñuy toggee ak bopp yam fa gis yooyu yëpp yéemoon na ko ba mu jugoon ci guddi gi yot nànk ci mën a yotam di xool kër gi programme bi pour xam fi muy teg tànkam bi mu demee néeg mère Sawta baloon génn si la tombeloon ñoom gaynde ñoom segg bukki ak till rabu àll yu soxor yi nga xam ne ay njabootu mère Sawta lañ te ñoom ñëpp dañuy dundee nit doon ñibbisi ndax ñoom waxtu guddi lañuy ñëw waxtu fajar lañ fay jóge dem rëbb ji bis boobu tam yàlla def na ne dañoo rëbb daldi sooy maanaam seen rëbb gi ñoom ñëpp amul kenn ku ci lekk dara ndox lañu naan ca dex ba waaye li ñu lekk bis boobu amuñu ko ndax àll bi bis boobu rëbb bi metti woon na ci ñoom lool bi ndono génnee ba taseeg ñoom daldi anyeer ku nekk xiiru dàkk ci moom benn cër pour soo ko mënee këf jiiroo ko am loo def ci sa biir noonu la ndono anyeere ba sës ci mbiir bi mëntut a dem bukki mu baadoola mi te fuqale baadoola loolu ci ndawal daldi daw moom bukki bi mu dawee ay xel yu metti ñëw ba agsi ci ndono bi mu ñëwee rek dafa freiné daldi taxaw noonu bu daan ne ko kii du sama waaji ndono daan ne ko mën naa am de sa waajee ndax yéen ñëpp da ngeen a nduroo te man xawma kan moo ci nekkoon sama xarit bi bukki bi daan ne ko kii kay sama waaji la ndax sa xar kanam jox na ma ko donte màgg nga fi yow yaay ndono sama xarit ba ma taseloon jamono yële ca ginnaaw tamuloon ma xalamal xalam yu neexi noonu ndono daal di weddeeku ci mbir bi daal di taxaw jub kocc nag noonu gaynde daal di waaxu ñëw ba agsi ci xale boobu di ndono bi mu waaxoo ba agsi gaynde daal di koy wax ne li ma metti ki nga xam ne teewoon naa ko juróomi fan jege juróom benn fan mu toog ci kawub garab ma toog ci suuf di ko xaar ginnaaw yàlla yow yaa tax mu raw ma ndax keroog ba ma fekkee ca taati garab ga di ma xalamal ba ma nelaw boobu bi ma yeewwaatee laa ko noppee gis noonu nag ndono xelam daal di dal ndax xam na ne bukki bi xam na ko muy bukki ba mu taseloon ci épisode yële weesu waaye tam gaynde gi xalam na ko muy gaynde gi mu taseloon ci épisode yële weesu moom it noonu tam gaynde daal di geesu njaboot ki ci ginnaaw muy ay segg ñoom ku nekk mu ngi kaas
ci xamante gi ñuy xamanteek ndono ndax ku nekk da ngaa xiif waaye nag comme que bukki mu baadoolam yi ci ndawal moo mën a muñ gaynde nee na leen fu bukki muñee war ngeen faa mën a muñee dem leen ngeen tëdd ba suba ndax kii sunu waay la. ñoom nag comme que dañoo déggal jëmm jooju di gaynde te mooy seen kilifa noonu lañ àndeek seen mer ak seen kaas ak xol bu jeex ak yaakaar bu tas waaye dem tëdd ànd ak seen ngor ndax dégg nañ seen ndigalu kilifa googu di gaynde ndax gaynde ñoom ñépp seen mag la te lu mu leen def loolu la ñuy def lu mu leen tere dañ koy bàyyi. noonu tam gaynde des na fa ak bukki ñu toog ca ndono di waxtaan ak moom. ndono commencé di waxtaan ak bukki ne ko ndono li ma lay laaj te tontu woo ma ci laa bëgg nga tontu ma ci ba pare ana lan moo la dugal ci biir kër gi. noonu tam ndono daan ne ko bukki xam-xam bi ma am ba mën a toog waxtaan ak yow man koo toog waxtaan ak gaynde mii ndax xam-xam boobu mënumaa jox secret bi tijji seen xur wi. bukki daane ko déedéet sunu xur wi xam-xam bi ko war a tijji dafa lëndëm loolu te gone gu am at yi nga am sax mënu koo tijji. gone gu am xam-xam nga te gone gu am fit nga tam li nga wax tam mën naa koo gëm mën naa ko bañ a gëm waaye bala ma koy gëm dangay jug ñu ànd man ak yow ak gaynde mii ñu dem ba ci buntu ba nga tëjju ko nga jat ko mu tijjeeku bu tijjeekuwul nag ma xam ne kon yow doo waxkatu dëgg te bu boobaa lépp lu ma jàppee woon dama koy bàyyi te bu boobaa doo mucc ci ñun dañ lay lekk. bu tijjeekoo nag ma xam ne yow nditu dëgg nga fi ma la tegoon ma teg la fa ba tey ndax man kuy wax dëgg laa gën a mën a àndal ci ku dul wax dëgg. noonu la ndono d'accordé ak bukki ak gaynde noonu lañ jugee ànd bi ñu jugee ànd dem ba jub bunt bi ndono daal di jékki-jékki daal di taxaw daal na ko yéen ñaar ñii da ngeen a yaakaar ne da ngeen maa ëpp xel man xam naa ne jat bi sax yéen xamoo leen ko jat bi meer sawtu dong ko xam yéen da ngeen a bëgg ma wax ko ngeen xam ko daw fàq wala ma wax ko ngeen xam ko saa soo leen bëggee génn te bu boobaa lu ciy xew sama digganteeg meer sawtu lay xewe kon duma leen ko wax. noonu bukki daane ko ñun suñ xamut woon jat bi dinañ ñibbisi ñëw dugg ci kër gi fekk la fi. gaynde daane ko wax dëgg yàlla ndono daan leen déedéet jat bi daal xamoo leen ko waaye yow bukki leer la na naññ ne jat bi man xam naa ko ndax xam nga sama xam-xam. noonu ñu taxaw foofu werante ci xam naa ko ab xamoo ko bi werante bi tàngee ndono daal di jékki-jékki daane ko bukki fekkee xam nga ko waxal soo ko waxee su nekkee noonu man dinaa xam ne xam nga ko wala xamoo ko. noonu bukki daal di wax jat bi daal di wax bi mu waxee ba àggal ndono daane ko dafa mel na xam nga ko de daane ko gaynde yow nag yow de mënoo ko moom. noonu tam gaynde daal di wax jat bi mu waxee jat bi ba pare moom bu bukki bi ñu nduroo ndono xam ne lii mooy jatu bunt bi daane dafa mel ne xam ngeen ko de kon nañ leen dem ba tëju ko ngeen xam ne xam naa ko. noonu la ndono àndeek ñoom ba ci bunt bi daal di wax jat yi nga xam ne dégg na bukki wax ko ak gaynde bi mu waxee jat yi bunt bi daal di tijjeeku. noonu bukki daane ko pourtant xale bi wax na dëgg de mu daane ko lu ma leen waxoon wax naa leen ne xam naa jat bi. noonu ndono daal di jataat bunt bi daal di tëjuwaat foofu nag bukki daan ne ko fu mu toll nii nag comme que tey suñu guddi neexul suñu journée baaxul dañoo bëgg nga xalamal ñu ba ñu nelaw ndax xam nañ ne pour ñu nelaw tey dina doon luy metti ndax dañoo xiif. ndono daan ne ko loolu amul benn jafe-jafe kaay leen ñu toog ma xalamal leen ñu toog waxtaanaale. noonu la ndono nekkee ca bunt ba ak ñoom di leen xalamal xalam ci gémmiñam ñu bëgg loolu. noonu la leen di xalamalee ba ñoom ñaar ñépp ku nekk daal di nelaw maanaam mu yeetal leen ba ñu nelaw. ndono jug nànk yoot nànk dugg ca biir kër ga dem néeg ba nga xam ne foofu la jëfe yàlla nekk mu tijj ko nànk daal di dugg bi mu demee itam daal di tëdd nànk ci wetu jëfe yàlla.
bi ñu fanaanee tam ba xëy suba ba yeewu noonu tam fajar teel jëfe yàlla daldi yee ndono bi mu ko yeewee daldi koy rotloo ay ndaa ya nekk ca kër ga ndaa yi ñoo ngi tolloon ci 100 noonu tam moo ngi ko war a rootee ca géejug ndaayaan muy géej ga nga xam ne foofu lañ ko waroon a tàbbali noonu ndono jug na ci fajar gi di root ndaa yi benn par benn ba ndaa yi yépp fees noonu mu daldi ñëw ci jëfe yàlla wax ko jëfe yàlla daldi koy wax ne gone gi man ngaa toog nag ñu waxtaan ma leeral la lu bari ci kër gi ndax xam naa ne lu bari jaaxal na la noonu tam ndono daan ne ko soo ma defalee loolu ma jël doonte lu bari xam na ko ci guddi googu jëfe yàlla bi mu toogee ak moom daan ne ko xanaa bëgg ngaa xam nan laa tudd xam naa ne démb ba tey yaa ngi may bëgg a laaj nan nga tudd waaye li ma la wax ne bul laaj ndax fii amul laaj moo tax mënuma koo laaj ndono daan ne ko soo ma ci dimbalee de ma jël noonu jëfe yàlla daldi koy wax ne gis naa ne gone gu am xel nga gone gu mën a yoot nga gone gu am fit nga démb bi ngay jug yëg naa la bi ngay wax ak rabu àll yi yëg naa la bi nga leen di xalamal yëg naa la bi nga jugee di yoot bañ gis la man maa ngi woon sa ginnaaw di yoot te kenn gisuma noonu ndono daal di tiit daane ko loolu nu mu mën a nekkee mu ne ko dama laa dàq yoot rek ndax yow sag yoot dafa des mais ñoom mënoon lañ laa bañ a gis man nag sama yoot ni ma ko mokkalee te man ko moo tax ñoom kenn gisuma foofu tam ndono daldi jommet ndax jàppoon na ne ci àdduna kenn dàq ko yot waaye njëkkate guddi ga lim loon yoot yépp baayam di jëfe yàlla moo ngi yot topp ci ginnaawam jëfe yàlla daan ne ko dëkk boobu nga wax ne fa nga dëkk muy Mbéex problème yooyu fa am man mii maa tax mu am fa ndax jëfe yàlla mi ngi fay dégg man mii maay jëfe yàlla bi mu waxee loolu ndono def na bërét mel ne kuy waaj a naaw daal di toogaat jëfe yàlla daal di ne ko xale bi bul tiit àndal ak dal ak fit bi nga àndaloon bi ngay ñëw ndax am fit moo tax nga ñemee toog ak gaynde ak bukki di waxtaan ak ñoom man lu may yàgg-yàgg ci kër gi ñooñu ci ay yoot rekk laa leen gisee waaye mësuma toog ak ñoom bay wax ak ñoom foofu tam ndono daal di xalaat ci xelam daal ne lii kay moo mën a nekk kii kay sama baay rekk la mën a doon kii kay li tax boobu ba léegi mënuma koo jaar fenn ci am xel lii rekk a mën a nekk daal ne man mi commencé woon def yaakaar ne dab naa sama baay ci wëq kii de xaajaluma xaajaat ba koy dab daal di wax ne xaaral ma feeñu ko wax ko man maay kan ndax kii lu ma continuer di ko lay rek di gën a dugal sama bopp ci gudda noonu jëfe yàlla daal di koy woo ne ko xanaa dangaa jaaxle ci man li ma la wax ne man la jëfe yàlla ndono daal di sigi daan ne ko déedéet daan ne ko sama baay est-ce que xam nga ne jamono ji sa doom ngay waxal noonu tam jëfe yàlla daal di defaraat toogaayam daan ne ko ci naka mu ne ko man maay sëtub jobbe di doomi Ndeela mi nga xam ne moom la buur mayoon baatam ba pare fasal la ko soxna Ndeela moomu di sa soxna man mii maay taawam bu góor te man jëfe yàlla lañ ma wax ne mooy sama baay te jikko yi ma loon xàmmee sama baay te jikko yi tax ma gëm ne diw moom mooy sama baay jikko yépp gis naa ko ci yow ndax gis naa ne njool nga ba mënuma laa tëb waaye gàtt nga ba mënuma laa suuf fu nekk jaar naa fa ak yow pour jaar ci sa biir xel mi mais fu ma jaar gis ne foofu buntu ya dafa tëju kon dëgg-dëgg xam naa ne yow mii yaay jëfe yàlla foofu tam jëfe yàlla daal ne ko xale bi kon lu tax nga ne yow Mbéex nga dëkk noonu ndono daan ne ko dama loon la naxtaan
ak di la nax pour am lu ma fi xam mën a xam fu may teg sama tànk moo tax waxuma la dëgg-dëgg man maay kan. jëfe yàlla daan ne ko gëm naa ne yow sama deret nga, gëm naa ne sama doom nga, ndax man lépp lu ma am ci naxtaan ak jaar ci xelum buur yi nax leen ba gañe leen ci loolu laa ko amee. waaye nag am na lu ma jaaxal ci mbir mi, ne ko man musuma am xam-xamu di waxtaan ak ay mala. foofu ndono daal di koy tontu ne ko sama maam de waxtaan naa ak moom, mu ne sama baay daan na fowee ci nax yim laan nax buur yi di leen wax ne dafa am xam-xamu wax ak picc ak xam-xamu wax ak mala yi te dara loon nax. xam-xam boobu mu loon xëcc nag xam naa ne moo ko topp ba ni ma juddoo yàlla defal ma ko. noonu jëfe yàlla daan ne ko nangu naa ba tey. foofu ndono daan ne ko waa baay léegi comme que gis nga ma nekk sa doom, gis bi nga ma gis tamit amoo ci benn gàcc, ndax man li ma loon jaayante lépp mooy boo ma gisee du doon sa gàcc. fi mu toll nii nag sama yaay ji nga xam ne mooy sa soxna indi ma ci àdduna ëmb ma ay weeri néew ma juddu. sama yaay jooju moo ngi ci ay xat-xat yu lëndama lëndam, ndax joor maane moomu jël si na ko ca dëkk ba yóbbu ko ca dëkkam def ko jaam. waaye tam baay dëkk jàmbur bee nga xam ne ni mu mel lépp yow la, man sama xam-xam daanaka dafa jeex. su ma sañoon nga takkaayu ma takkaayu man mii di sa doom, ñu ànd dem defari dëkkub jàmbur bu. jëfe yàlla daal ne ko sama doom toogal ma sol la doole, muy doole bi nga xam ne soo ko defee di nga gañe. fu mu toll nii comme que buur jàpp na ne rey na la sànni nañ la ca géej ga ba nga dee, toogal ma jox la am pexe moo xam ne boo ko defee buur bi dina dee wala mu sànku nga nangu nguur gi teg ko ci loxoy ñi ko moom. bu boobaa nag ñu ànd man ak yow boole suñu doole, boole suñuy pexe daaneel ko nangu lépp ci loxoom. ku nekk la nga moom ak képp ku mu jaayoon doole la mu nangu ci yow ñu delloo la ko. mais suñ première mission moom na nekk mbéex googu nga xam ne buuru mbéex bi sama xarit la woon. ndono tam daal ne ko pour mbéex sax dina yomba nangu ginnaaw boo ma doolelee, ndax mbéex mën naa ne xaaju waa dëkk ba moo ngi sama loxo. ñoo ngi ci diggante kàngaarloo ak nduluñ. foofu laa leen teg ci benn bërëb fa lañ sañci def fa seeni kër ak yépp toog di ma xaar. ñoo ngi fa nekk di wéyal seenu dund. te buur yi moom xam nga ne duñ yàbbi ba pare di sexaat. tax na loolu ma jotoon a dajale ci moom daf koo gedd, maanaam ak rëyam tax na nangootu cee teg loxo. noonu la ndono nekkee ak baayam jooju di jëfe yàlla ñuy waxtaan ba ni mère Sawta ñëwee. mère Sawta tamit jëfe yàlla leeral ko ne ndono doomam la, wax ko tam li xew yépp. mère Sawta ne ko loolu xam naa ko bu yàgg, man maa leen bëggoon a bàyyi ba ngeen xamanteel seen bopp, waaye loolu xam naa ko bu yàgg. noonu lañ nekkee ñoom ñett di waxtaan di teg ay pexe yoo xam ne moom la ñuy yabee ndono moomu pour mu dem nangu dëkk boobu di mbéex. biñ wéyalee lu tolloog benn semaine, ñaari semaine, ñetti semaine, ñeenti semaine, weer yi daal di mat sëkk. ci weer yooyu itam jëfe yàlla jàngal na fi ndono xalam, waaye sàcc bi nag dana ko yaa koy jàngal sa bopp. jàngal na ko xalam ba ndono man xalam ci loxo, waaye tam jëfe yàlla mujj na man xalam ci gémmiñ ginnaaw bi mu gisee doomam jooju di ko def ak ni ko doomam ji di defe. xam ne baay jàng ne ci doom, waaye doom tam jàngee na ci baay. kër gi tam ñu yaatu fa loolu. rabu àll itam amatuñ benn jafe-jafe, ndax lu bari dañuy ànd ak ndono. luñ bëgg a rëbbu ndono su ko tegee bët day waaxu dem ba àgg ci moom, xalamal ko ba mu nelaw, ñoom ñu jël daal di lekk. xam ne mujj gi rëbb di sooy manqué woon na leen ndax ndono bi ñu àndal. biñ demee ba weeri mat
noonu tam mère Sawta woolu na ndono. mère Sawta si jëmmam noonu la defaatee aw fas maanaam soppalikuwaat aw fas comme fas wa mu nekkoon ba muy sauver jëmm ji di jëfe yàlla di ko indi ci këram. ndono tamit daal di yéeg ci kawam noonu tam jëfe yàlla ànd ak rabu àll yi ñëw bi ci bunt bi ñu jat bunt bi daal di tijjeeku. noonu la ndono àndeek mère Sawta waxtu guddi ñu daw ay xel yu metti pour jubali dëkk boobu ñuy wax Mbéex. noonu la mère Sawta déparé ànd ak xale boobu di ndono ñu jubali ca Mbéex. ñoo ngi dugg Mbéex waxtu fajar teel laata asamaan si di set la mère Sawta mi nga xam ne moo soppaliku fas wi dugg si ca dëkk boobu waaye tam nekk fas woo xam ne dafa am ay laaf moom di mère Sawta nekk fas wu yéeme boo xam ne ku ko gis daal dina la jaaxal. bi mu ñëwee ba agsi ci pénc mi noonu garde yi biñ ko gisee dañoo jommi. fas wi bi mu ñëwee ba taxaw rafetaayu fas wi yéem na waa pénc mi ndax leer gi mu leer weex gi karaw gu liis gi mu am ay laaf yu rafet. noonu tam ki nekk ci kaw moo ngi sol yëre bu weex tàll koloo kol gu weex tàll. noonu bi ñoom ñëpp taxawee fixé fas wi di ko xool ndax leeraayam ak rafetaayam ki toogoon ci kaw fas wi daal di wàcc. bi mu wàccee ñëw ba ci kanamu fas wi daal di nuyoo. bi mu nuyoo tam ñu daal di koy fay ñu jox ko cër gu mat sëkk nag ndax gis nañ ne tout blanc la waaye blanc bu leer nañ te rafet loolu. noonu ndono daal di muri kaala gi nga xam ne moom la kaaloo. bi mu ko muree ñu bari dañoo tudd yàlla. am ñu ne kii du ndono ñenn ñi daan ne kii kay du ndono moom nga xam ne dee na bu yàgg. ñenn ñi daan ne kii kay ndono la. ñu nekk ci werante boobu ñoom ñooñu di daggi ñuy sikki sàkkan ndono la wala du ndono. foofu ndono daal leen di wax ne diglu leen ma ñoom ñëpp ñu daal di diglu ndax ku nekk bëgg ngaa am loola leer ci sa bopp. ndono daal leen di wax ne man maay ndono mi buur yabaloon ñu dugal ma ci saaku sànni ji ma ci biir géej ga. garde bi jiite ñiy taxaw ci pénc ma daan ne ko kon yow ndono déewoo. ndono daan ne ko ah kay fi mu toll nii aljana laa jóge xanaa gisoo leen sama fas wu weex wi ma àndal laafam yii la naawee jóge aljana ñëw indi ma ci àdduna ndax dafa am yóbbante yoo xam ne man rek maa ko mën a jox buur. ña fa nekk kenn nangu te ñëw waaye man rek maa ci nangoo ñëwaat ci àdduna pour indi yóbbante bi bu ma ko joxee damay demaat. foofu tam dag yi ku nekk di xoolante daan ne dem aljana dikkaat. ñu commencé jommi seeni pexe nag ak seeni xalaat commencé jeex ci ndono carrément mujj gi ñoom ñëpp dañ koo ragal. ndono daal di wax dag boobu ne ko fexeel nu ma gisante ak buur ndax bëgg naa bala muy leer waa dëkk bi di yeewu ma jox ko ay yóbbanteem dellu fa ma jóge woon ndax awma benn temps. dag bi tam daal di njëkkante ndax yàkkamti naa eggale information boobu ca buur. noonu la dag bi dawee ba ci buntu ba wax ko dag bi nga xam ne moo taxaw ci buntu ba. dag boobu tam jàllale ko information bi di jàll ka mujj ca buntu ba muy ki gën a sës ci buur biñ ko waxee moom gëmu ko. biñ ne ko ndono moo fi ñëw ndono mi deewoon daf ko weddi ndax moom bokkoon na ci ñi ànd bañu sànni ndono. moom ànd naag ñi nga xam ne ñoo yoroon ndono ba niñ ko tàbbalee ca biir ndox ba te ndono mi ñu yoroon tam laataa ñuy àgg coono jàpp na ko ba mu dee. kon ndono moomu dee na kon suñ ne ko ndono dikkaat na dina ko jaaxal. noonu mu daal di wax ne nañ bàyyi ndono moomu mu ñëw ba agsi ci moom. noonu lañ bàyyee ndono tijjal ko bunt yépp mu ànd ak fasam di dox ba ni mu àggee ca bunt ba mujj fi nga xam ne su ko duggee rek day dugg ci pale buur. jëmm jooju bi mu xoolee gis na ndono la dafa jommi jomet daan na ko moo yow ndono man maa ànd ak ñaari dag ñu dugal la ci gaal ba ci digg géej gi sànni la fa nga dee. ndono daan ne ko billaay yow de bokk nga ci ñi ma rey waaye kontaan naa ci yow loolu. daal di yëkkati ñaari mbuus yoo xam ne dafa def jamaa daal di ko koy may ne ko kontaan naa ci rey gi ngeen ma rey
ndax boo leen ma royut woon dund gu neex gi may dund jamono ji duma ko mës a dund sama kër àdduna. fu mu toll nii nag moo ngi bëgg a leer, damaa bëgg a waxtaan ak buur jox ko ay yóbbanteem bala muy leer waa dëkk bi dama gis, ndax damaa bëgg a delluwaat ca àjjana ja ma jóge. garde boobu daane ko yow àjjana nga jóge? mu ne ko xanaa gisoo sama fas wu taaru wi ak laafam yu jekk yi moo ma jëlee àjjana naaw ba ci àdduna indi ma fi, ndax yóbbante bi man rek maa ko ndongoo yóbbu. képp kuñ ko jox pour nga indi ko ci àdduna day bañ, ndax àjjana neex gu mu neex. noonu tam dag bi yéemu loolu daal di tourné tijji bunt bi jàll ca biir palais buur daal di wax xibaar bi buur. bi mu ko waxee buur def na bëreet. biñ nekkoon ndono mi nga xam ne moom nga reyoon ñu sànni ji ko ca géej ga ñëwaat na ci anam yu doy waar. buur àddunam bi yépp dafa tukki, ndax ku bàyyi xel ndono la. day toog sax yenn saa yi di ko xalaat ngir pexe yu rëy yi ndono def ci ak dundam. buur bi mu jógee daal di toog daal ne ndono, ñu ne ko ndono de ñëw na. gëm nañ na nag ku faatu la woon, ndax anam yi ku ko gis xam ne ndono mi jógewut ci àdduna. te fi mu wax ne foofu la jógee tam soo ko xoolee ak xeetu parfum gu neex gi mu àndal ak fas wu rafet bi mu àndal di nga xam ne kii foofu la jóge. buur tam kumpa fees dell ci bopp bi mu daan ne wax leen ko mu jàll si. man moom mënumaa gëm ne ndono mi ma reyoon moo dekkiwaat. ndono mañ sànni woon ca géej ga takk ko ba mu dëgër këcc, ndono dekkiwaatut. noonu dag bi daal di génn wax ndono ne ko wuyul buur neen man nga jàll si. ndono wommat fasam boobu xam ne mer sawta la moo soppali ko fas daal di dugg ca biir pale ba. buur bi mu gisee ndono daf na bëreet jug ci kaw njogaan di ñaqatooy xépp nag, tiit loolu sax, fit bi di tëf tëfi. ndono tam gis na ne kii deseetul dara ci fit, ndax bukki bi waxoon na ko ne bukki su yebee waxambaane ca doxin bala, te gis na doxin dëgg bi buur daan dox ak doxin bii buur di dox bokkuñu. kon xam na ne jamono ji buur tàppet na, maanaam buur ragal na. noonu tam ndono dëggal ay tànkam ñàngal kanamam dox wut ci buur. foofu buur moo ngi tiit ba yaram bi lox, ndax anam yi mu gisee ndono ak leeraayam, xeetu parfum gi ak weexaayam. ndono tam bi mu ñëwee daal di nuyu buur daal di koy fay ci tiitaange. waaye foofu fas wi di meer sawta daal di wax ak ndono ne ko amuñu benn temps, gaawal nga jox ko yóbbante bi ñu wéyal suñu yoon. buur dafa tiit ba dafa saw ay tànkam, fit wi dafa dem bi mu déggee fas wi di wax ak jëmm jooju di ndono. dafa tiit ba tuur ndox ay tànkam. noonu ndono daan kon xaaral ma jox ko yóbbanteem. daal di génnee benn saag bu weex tàll ci biir yéreem. bi mu génnee saag bi génnee ci ñetti mbuus yu def jamaa ak ñetti mbuus yu def wurus ak ñetti mbuus yu def xaalis. ne ko buur, est-ce que mas ngaa gis xaalis bu beesee nii ak xaalis bu mel nii? buur ne ko déedéet. mu ne ko lii mooy xaalisu aljana ja. ne ko xaalis bi sa baay bi nga xam ne moo la jur ci paleb joor moo la ko jox. yëkkati wurus bi ak jamaa bi. ne ko wurus bi ak jamaa bi sa soxna soosu nga rendi woon di Saajo moo la ko jox, ndax nee na xam na ne bëggoo ko. foofu buur bët yi daal di taa, mu commencé di jooy ndax bëgg gi mu bëggoon soxnaam soosu di Saajo. noonu ndono daane ko buur bul jooy, Saajo xam na ne li ngay def nii yépp sëfu la, ndax Saajo moomu kat nee na xam na ne yow bëggoo ko, ndax soo ko bëggoon doo ko rendi, wala soo ko rendee tam ba ndogal yi yépp am ci di nga ñëw ca barabam di ko seet si, mais bañ ko suulee nga ko gëj a seeti. comme que nag nee na sàmmoo ngor ak kóllëre, moom mu sàmm ngor gi ak kóllëre gi moo la jox wurus bii nga xam ne àjjana lu jóge ak jamaa bii nga xam ne aljana lu jóge. man nag awma jot, damay wéyal sama yoon. yóbbante yooyu lañ ma yóbbante woon ci yow. foofu tam buur bi daal di toog ci gàngu naay li daal di jooy, daal ne ay waay sama soxna si bu mu wax loolu, bàyyiwuma ko te fàttewuma ko, du mës a génn ci sama xel mi. ndax buur boobu soxnaam soosu nekkoon na ku mu bëgg loolu sax ba gëmewu ko. deewam gi metti woon na ko loolu sax moo taxoon xoolatul dara, ba noonu la yeble woon pour ñu rey ndono moom. buur nag daal di rëccu
daan ne ko ndono sama soxna soosu bu mu wax loolu, sama xel mësta génn ci moom. bis bu yàlla sàkk dama koy xalaat, su waxee lii rekk dina nekk luy feesal sama xol. daal di jooy moom buur. bi mu jooyee ba xëxët, ndono daan ne ko loolu kat nga def moo tax mu wax ko, ndax ba nga demee bay tànn di rey mënoon nga rey sa doom wala nga rey sa bopp waxe secret bi ñu dekkilaat la, waaye yow yaa ko tànn rey ko, kon lum la manti waxal yawa. bàyyil di wax loolu, moom ca këru dëgg ga la nekk, man ma nekk ci àdduna. fan la ñuy waxtaanee ak fan la ñuy gisantee ba muy xam ne man dama koo bàyyi wala bàyyiwuma ko. su ma amoon fu ma mën a gisanteek moom billaay dina xam ne bàyyiwuma ko. li ma jaaxal kay mooy mënumaa jaar fenn ba gis ko tànk deewuma. foofu ndono daldi koy reetaan ne ko sa ñàkk tey ak sa ndof ak sa ñàkk ngor looloo tax mënuma laa dimbali. yërëm naa la loolu te bëgg naa laa dimbali, waaye nag sa ndof a tax mënuma laa dimbali. buur daane ko ci lan, mu ne ko mën naa fexe ba nga gisaat sa soxna soosu, mën naa fexe ba nga baalu ko àq. li may bañ kay mooy ñu yóbbu la fa ba pare nga baalu àq ba pare war a ñibbisi ne danga fay toog, ndax foofu neexaayam tax na ñi fa ñëwoon ñépp dañ faa toog, te bu boobaa man mii la fa indi lañu indil jafe-jafe. soo d'accordee ak man daal moom ne su ma la yóbboo jiboole la ak moom ba nga baalu ko àq, dinañ la waralaat ci fas wi indiwaat la ci àdduna ñu yóbbu la. boo d'accordul loolu nag moom ma bàyyi la fi dem ñibbi ànd ak sama fas. foofu tam buur ci ak dofam ak ñàkk xelam daan ne ko laay, boobu ngay xam ne maa am ngor nag, boobu nag ngay xam ne maa fonk sama kàddu. yow kay yóbbu ma, soo ma yóbbee ba ma gisante ak moom ba baalu ko àq, foofu lum neex su gënoon a neex sama nguur gi ay junni yoon, su ma defee fulla ji damay ñibbisi, damay ñëwaat ci àdduna bi ñibbisi. ndono daane ko buur nañ ko bàyyi sax, man moom mënuma laa yóbbu, ndax su ma la yóbboo xam naa ne fii ngay nekk di wax waaye su ma la yóbboo li nga wax yépp doo ko def. buur daal di waat sukk ci kanamu ndono, raam lu nekk mu dugg ci moom moomu di buuru dëkk bi. sukk ci kanamu ndono raam di ko ñaan njekk pour rek ndono mën koo dimbali ba mu gisante ak soxnaam soosu nga xam ne rayoon na ko. ndax fu mu toll nii nag gëm na ne ndono aljana la jóge, gëm na ne ndono fas wi mu àndal ñëw foofu ci pale buur bi, ñoom ñaar ñëpp aljana lañuy jóge ñëw foofu ci dëkk ba, ndax xet gu neex gi ñu àndal ak seen taar ak seen weexaay. noonu buur moo ngi ñaan njekk ndono di bañ, mu koy ñaan njekk. nekk nañ fa lu mat waxtu yoo xam ne ndono day dawloo buur bi di raam ciy tànkam. ndono bi mu demee ba gis buur bi di jooy, mu xam ne nag buur bi sës na, ndax buur pour mu jooy ci kanamu baadoo la nekk na lu jafe-jafe bu dee tam dina am. waaye nag bi mu demee ba jooy nag la ko meer sawta xool mu xool ko, ñu xam ne kon buur bii nag sës na dëggantaan. foofu ndono daan ne ko léegi baax na, dinaa la dimbali, su dee danga may wor tamit ma def ko te yàlla tax ak ronkoñ yi nga génne, dinaa la dimbali yóbbu la. waaye nag su ma la yóbboo soo nangute ñëwaat problème bu ma fa am de man ak yow ñoo koy bokk, ndax du ma nangoo loru mukk di la bàyyi. buur bi ne ko waaw d'accord naa ak yow. foofu tam buur daane ko kon baax na, léegi man nga war fas wi man ak yow ñu dem. buur daan ne ko déet ndono, man kese maa yéeg ci fas wi yóbbu ma, waaye yow mënoo dem. ndono daane ko lu tax, mu ne ko sama nguur gi ëmma ku ma ko teel, dëkk bi xam nga ne ñépp ay dof lañ, amul ku fi am xelum teel ma sama nguur gi, yow rek laa ci yaakaar. yow kay defe naa ne danga may teel sama nguur gi, ma dem baalu ji àq sama soxna si, bu ma ñëwee nga delloo ma sama nguur gi, war saw fas dem sa yoon. ndono daane ko buur nag yow toujours suñu waxee bala ñuy xaajalikoo di nga yàq jàng yi, seetal ma wax ji ngay wax. man dinaa jóge
ci aljana ju neex jële am fa nguur gu mag ba sañee ñëw ci àdduna bi di leen gis di delluwaat ma fay bàyyi sama nguur googu di ñëw ci àdduna bi di fi yore nguur waaye buur waxal waxi nit waay. noonu buur commencé ci njekkam yooyu muy def di sukk ci kanamu ndono di ko ñaan lu nekk mu dugg ci. ndono ne ko man duma bàyyi aljana jële ak bànneex ba fa am ak neexaayam nga fa am ak nguur gu mag ga ma fa yor di ñëw fii ci àdduna di fa bàyyi sama nguur googu di garder ay nguuru àdduna. xam nga ne defuma ko di jooy defuma ko di reetaan. buur ne ko loolu xanaa du benn fan man tey jii rek la may fas wi di yóbbu ma dem baalu àq suba ma ñibbisi yow nga àndaat ak saw fas dellu ci sa nguur. ndono ne ko buur moom mënuma lool. ñoom ñaar foofu lañ nekk di xëccoo ndono di ko dawloo ñii xëccoo ndono di ko dawloo ba jege lu mat 2 waxtu jëm 3 waxtu xam ne fi mu toll nii leer na naññ ba nit ñëpp a ngi dox seeni soxla. buur nekk ak ndono ca biir pale ba ak fas wi di waxtaan. ndono bi mu demee ba gisati buur bi di jooy mu xam ne buur sës na mu daldi nangu li ko buur wax ne ko nag benn fan rek laa la koy teel su ma la teelee benn fan nguur gi nga dem dikkaatoo dama fi bàyyi nguur gi te su ma ñëwee foofu dinaa la indil jafe-jafe. noonu buur ne ko amul benn problème man moom loolu lépp sax du ci am ndax man ko sàmm sama kàddu la su ma demee tey baalu sama soxna si suba dinga ma gisaat ci dëkk bi nga delloo ma sama nguur waraat saw fas dem sa yoon. ndono daane ko kon baax na. buur woo ab géwalam ne ko wool ma waa dëkk bi yépp na ñépp génn si ñëw ci pénc mi dama leen a soxla léegi waxtaan ndax dama war a génn te sama nguur gi ki ma koy bàyyeel dama bëgg ñu teralal ma ko ba keroog may ñëw. noonu tam géwal bi daldi dugg ci biir dëkk bi. déglu leen jàmm la déglu leen jàmm la buur nee na yéen ñépp ngeen génn seen kër yi ñëw ci pénc ma daf leen a soxla waxtaan ndax dafa war a génn léegi te dafa war a dénkaane nguuram gi déglu leen jàmm la. noonu tam waa dëkk ba yépp génnee seeni kër ñëw ci pénc ma laata yoor bi di wees pénc ma fees na dell. noonu tam buur génnee na 2 gàngunaay teg ko ca pénc ma ñoo ngi naan benn gàngunaay bi moom kan la ko fi buur tegal ndax jamono yooyu xamuñ ne ndono mu ngi ci dëkk bi donte garde yi xam nañ ko. ñoo ngi jaw ci suuf buur moom xanaa dafa am ganuk buur xëy na ki mu war a dénk nguur gi ndax nee na day génn ki mu war a dénk nguur gi la bëgg a teg ci la bëgg a jox gàngunaay bee ndax moom gàngunaayam moom du ko bokk ak kenn. noonu la buur génnee ca pale ba ànd ak ay dagam yu am doole ñu wër ki nga xam ne mooy ndono. fas wi tam jiitu ak ay laafam yu rafet daagu bu rafet ñëw ci pénc ma. waa dëkk bi ñu gisee fas wi ak taaroom ak laaf yu rafet yu mu am ñu bari dañoo jug taxaw ndax yéemu ci fas woowu ñu gis muy Mère Sawta fas wi mu soppaliku. ku nekk di séentu fas wi ngir ab taaram ak doxin bu rafet bi mu yor ak laafam yu rafet yi mu yor. bi ñu doxee ba agsi ci mbooloo mi noonu tam ndono génnee ci biir mbooloo mi mais kenn xàmmewu ko ku nekkoon koy gis naan ku rafet kii ak yéreem yu sedd yu weex yi kii kan la kii ban nit la est-ce que kon nekkul ne kii moom fas wi. ñenn ñi naan duma ne la déedéet kii daal mook fas wi nduroo nañ loolu ab weexaay. noonu daal la mbooloo mi di def comme niñ koy faral di defee ku nekk di geesu sa moroom di waxtaan ak moom di wax sa xalaat. bi ñu toogee ba buur toog ci njogaanam ndono tam toog ci njogaan li ko buur tegal buur moo jug taxaw kenn jotaliwu ko mu nuyu mbooloo mi yépp daal leen di wax ne est-ce que xam ngeen jëmm ji toog. ndono daal di siggi muuri kol gi nga xam ne moom la kolo bi mu ko muuree ñu bari dañoo tudd yàlla ñenn ñi dañoo tiit bay jooy te kenn dóoru leen ndax ndono mañ waxoon ne dee na ba defal ko feet bu rëy ndono moom lañu gis ci anam yu doy waar. noonu buur daal ne mbooloo mi kii de ndono ma rayoon la di ko baalu àq bu baax nag ci rey googu ma ko rayoon. ndono mii ngeen di gis moom fas wu taaru bii ngeen di yéem fas wi nga xam dafa am yi laaf
te ba ngeen juddoo ba tey kenn mësu koo teg bët. fas wi nag ku ko xool xam ne du fasu fii. fas wi mook jëmm jii di ndono aljana lañu jóge. bi mu waxee loolu ku nekk daan ñenn ñi gëm ñenn ñi weddi. Kéba moo ngi ci biir mbooloo mi kontaan loolu ginnaaw bi mu gisee ndono xam ne ndono mi deewul, ndax moom amoon na njàqare ak tiitaange gu mat sëkk sax ci bañ jëlee ndono pour sànni ko jikko ca géej ga. moom jàppoon na ne ndono dee na. bi mu ko gisee daal ak anam yi mu ko gisee ak ni ko buur tertoo xelam dal na bu baax a baax. mbooloo mi tam ku nekk yéemu ci ndono, ndax ñu bari tam gëm nañ li buur wax, ndax ndono moom ak deewam confirmé nañ ko ci dëkk ba. te kuñ yeewu ci saaku dugal la ca digg géej mënoo fee mënoo def dara, boo deewul di nga jaaxal nit ñi. ba tax na ñëpp gëmoon nañ ab deewam. kon fas wu rafet bii ñu gis mësuñu koo gis ak ndono mi anam yi ñu ko gisee tax na ñu gëm bu baax ne ndono mi deewoon na, waaye kon li mu wax mooy dëgg. dafa jóge ca këru dëgg ga ñëwaat ci àdduna fekk na lépp ay pexe la, lépp ay pexe yu ndono teg la. noonu tam buur bi mu waxtaanee présenté ndono ba daaneel nit ñi yéemu ak di xalaat. buur wax leen ne man mii dama war a dem fa sama soxna soosu nekk dem baalu ji ko àq, ndax ni mu ndono waxee ak man sama soxna soosu mere na ma loolu. noonu waa dëkk bi ku nekk a ngi wokkante di waxtaan naan waa buur mii du teey ci gone gi ba xam kii lan moo ko yëkkati. ku nekk daal di wax say wax, waaye buur ne leen loo leen manti wax dégguma ko. ku topp seen wax yu ndaw yi ngeen wax ci suuf lépp lum jëloon du ko def, te man sama soxna soosu nag man gisanteeg moom dara duma ko yàqal. kii nag li mu wax gëm naa ko bu baax a baax, ndax maa ko rey mu dem dellu si, kon gëm naa ne dafa dekki. te anam yi mu ñëwee ak xeetu parfum bi mu àndal mësuma koo gis ci àdduna. te man lépp luy dund bànneex man mii di buur dund naa ko, kon kii gëm naa li mu wax. fasam wii nag moo ma war a yóbbu ma dem xooli sama soxna si baalu ko àq, waraat fasam bii ñëwaat. waaye nag waxtaan naa ak moom pour mu teel ma nguur gi. bu ma demee ba ñëw nag mu jëlaat aw fasam dem fa mu nekkoon, ndax wax na dëgg. xam nga ne àdduna bii ñu nekk moom mii fa mu jugee ak nii mu mel ni mu setee nii foofoo dàq, ndax ba muy dund fii melut woon nii. noonu tam waa dëkk bi xaaj bi ànd si, ndax xam nañ ne buur bi sonal na leen te bis bu set da leen wutloo or ak jamaa. kon bu demee seen jàmm la, bu demee sax na fa dee na fa yàgg, su ñëwaatul sax baax na. waaye nekk nam ci dëkk bi arrangé wu leen, ba tax na buur moom su jëlee décision dénkaane dëkk bi ñoom duñu bañ, dañ ciy ànd. ndax buur boobu nekkul koo xam ne arrangé na leen ba tax muy dénkaane nguur gi ñuy nekk di am luñ ci commentaire. buur tam daal leen di wax ne fi mu toll nii nag tàgguwuma leen, dama leen di yëgal, ndax dénk naa ko nguur gi ba pare. fas wi moo war a naaw jëm ak man kaw yóbbu ma. noonu fas wi daal di jug taxaw. buur daal di war ci kaw fas woowu nga xam ne mooy meer sawta. buur daal di tàggatoo ak waa dëkk bi, fas wi daal di naaw jëm ak moom ca kaw daal di koy yóbbu. noonu tam ndono daal di jug taxaw wax ak waa dëkk bi, daal ne yéen waa dëkk bi diggante bi ma fi nekk ba ni buur di ñëwee teggil naa leen ak njaam, maanaam wutik jamaa bi ak or bi ak di daw ci ay ndigalu buur teggil naa leen ko. ku nekk mën ngaa dellu ci sa liggéey, lépp loo am nga denc ko nga dundee ko laatay buur di ñëw. buur nag xam naa ne dem na, waaye benn bis la ma wax, waaye gëm naa ne dina fa am juróomi bis, ndax yoon bi rek pour mu àgg dina xaw a diire. waaye tam su àggee gëm naa ne dina namante ko ak soxnaam, ba tax na mën ngeen a dund gu leen neex. waa dëkk bi tam kontaan loolu sax, ku nekk naan ay waay yàlla na fa buur yàgg, ay waay buur sax yàlla bu mu dikkaat. ku nekk di ñaan, ndax daal ñoom ñu nekk ci jàmm daf leen a gënal luñ mën a am. noonu tam
Ndono geestu dagi ne leen yéen dag itam si ngeen bokk dama bëgg ñu xaaj ko ci digg bi maanaam dag yi ñu xaajale leen ci digg bi xam ne su doon 100% la 50% day féete côté 50% féete côté su ñuy gàddee bëccëg gi bu 50 yi gardee bëccëg gi bu guddi jotee 50 yi dem tëddi nelawin dallu ji yeneen 50 yi garde guddi gi dag itam ku nekk kontaan ndax loolu mooy seen jàmm ndax bu dee buur bee ñoom ñëppay taxawandoo suba ak ngoon di garde sonn loolu nag waaye ndono nee na leen diggante bi ma fi toog ba buur di ñëw ñii dañuy garde suba gi ñii di garde guddi gi noonu tam la ndono jëlee Kéba xëcc ko teg ko ci wetam maanaam mu nekk ki gën a sës ci moom wax ne Kéba mooy nit ki gën a jege ci nguuram ki nga xam ne lépp lu muy def dina ci waxtaan ak moom laaj ko ci xalaatam noonu la ndono tasaaree mbooloo mi wax leen ku nekk mën nga dellu sa kër ku nekk jóge fa ak mbégte ak dallu gi nar a dallu ci fan yooyu waaye ñenn ñi di ñaan buur yàlla na dee ci yoon bi ndax buur boobu gis na ne ku leen lëjal la te su fa yàggee seen dund dina neex ndax dund gi kat ñu leen dig bu dee moom lañ continuer dina nekk dund gu neex loolu. noonu tam lañu wéyee di dund gu neex ndono ànd ak Kéba di dund ak waa dëkk ba dund gu neex loolu. ndono dund na ca dëkk ba lu tollook 3 weer yoo xam ne moo yor nguur googu donte juróomu fan lañ digge woon ak moom waaye buur ba mu demee léegi kenn gisaatu ko lu tollook 3 weer yoo xam ne ndono moo toog ca nguuru mbeex googu yor ko 3 weer yooyu itam daanaka bis bu set ndono woote am ndaje buñ ñëwee mu napp leen wax leen ne day dem ndax aljana moo ko gënal fii waaye tam waa dëkk bi ñii di jooy ñii di ko ñaan njekk pour mu toog ndax bañ nañ dund gu metti gi fi nekkoon dellu si dag itam dem nañ ba jox ko bopp loolu moom ndono ndax dund gu féex gii ñuy dund ak moom moo leen arrangé dund gi nga xam ne dañuy ànd ak moom ci njekk ak teraanga ñii di liggéey guddi gi ñii di liggéey bëccëg gi ndax dund gi ñuy dund ak moom xam nañ ne mooy dund gi leen gën a arrangé ndax dinañ dallu dinañ noppalu dinañ mën a gis seen njaboot tax na daal dem na ba waa dëkk ba yépp jox nañ bopp jëmm jooju di ndono dag yi sax dem nañ ba waxtaan ne buur sax su ñibbisiwaatoon ci dëkk bi du jiite waa dëkk bi day ñëw ñu rey ko ndono continuer di ñuy jiite wala mu ñëw ñu def ko jaam mu bokk ci dagi ndono yi waaye ndono moom du teggeeku ci nguur gi dag yi nga xam ne ñoo war a dooleel buur muy ñiy dagg bopp yeeg ñoom ñëpp maase nañ ci buur moom saa bu ñibbisiwaatee mu neex ak muy naqari ak nu mu mënti demee waaye du ñu jiite waat dëkk bii daal moom ndono moo koy jiite. ndono noonu la wéyee di dund ak waa dëkk boobu dund gu neex dund gu amul benn jafe-jafe dem na tam ba xelam génn ci delluwaat fa mu jóge woon dem na ba waxtaaneetu ko saa bu wootee ndaje ci luy taaral dëkk bi ak di ko defar rek lay waxtaan waaye tam di may place Kéba di wàcc nànk Kéba di yéeg di wàcc nànk Kéba di yéeg dem ba nga xam ne waa dëkk bi sax ñu ci bari Kéba la ñuy jàppee buur ndax lu bari lu ndono war a wax Kéba mooy jug wax ko lu bari lu ndono di yëgle Kéba mooy woow géwal bi mu yëgle ko dem nañ tam képp ku bëgg a waxtaan ak buur Kéba ngay waxtaanal xam ne waa dëkk bi dem nañ ba commencé di bàyyi seen loxo ci ndono nànk-nànk commencé di jàpp Kéba donte lépp ndono la nag waaye ndono nag bi mu demee ba gis ne waa dëkk bi yépp ñoo ngi jox bopp Kéba la woote am ndaje bi mu wootee ndaje tam ne leen seen xel na dal buur bee moom dootu ñëwati waaye man il faut que ma dem comme que nag gis naa ne Kéba mi jox ngeen ko bopp yéen ñëpp te xam ngeen ne ku baax la ci réew mi kon duma def lu dul bàyyi leen ak Kéba mu yore leen dëkk bi waaye man moom mënutuma toog damay dem noonu ñii jooy nañ ñii ñaan ko njekk waaye mun leen seen dëkk bi xam ngeen ne Kéba mën na ko yor noonu tam mbooloo mi yëpp na ko waaw waaye yow mi ko defar ba mu taaru bëgguñu benn yoon nga dem waaye ndono tam insisté ci dem gi ba noonu lañ ko ñaanee njekk pour defar ko benn fête bu mag bala muy dem
noonu tam ndono toog na ci dëkk ba ñu defal ko feet boo xam ne mësta am ci dëkk boobu di Mbéex biñ ko ganalee defal ko feet bu rëy ca guddi ga la ndono yoot nànk génn dëkk ba daal di wéyal ab yoonam ndax xam na ne tànk nit ñaa ngi koy gis duñ bëgg benn yoon mu dem waaye ndono yoot nànk fexe ba génn dëkk ba ca guddi gi xam ne waa dëkk bi dañoo xëy suba gisatuñ ndono déggatuñ ko. noonu la ndono génnee dëkk boobu di Mbéex ginnaaw bi mu fexee ba foqatiwaat nguur gi teg ko ci loxoy Kéba noonu la wéyalee ab yoonam jubali ca xur wa nga xam ne foofu la Mère Sawta nekk ak jëfe yàlla ak buur bu bon bi nga xam ne moom la Joor Maane tegoon ca dëkk boobu di Mbéex. Mère Sawta bi mu ko jëlee ca dëkk ba daf koo yóbbu directement ca xur wa nga xam ne foofu la dëkk ñu yeewu ko fa takku ko fa ba mu dëgër ndax moom moo xam pexe yi ñu war a def ba daaneel jëmm jooju di Joor maanaam Joor ay sekkereem yu bari yu ko waa tund ba mën a daanelee ba mu jaaxaan jëmm jooju nga xam ne moom la tegoon ca Mbéex rekk moo ko xam taxoon na daal bi ñu fexee ba jot ci moom seen mission leen rek la muy attaquer jëmm jooju di Joor Maane pour waa tund boobu mu xoj ëpp leen doole di leen ko jaay ñu fexe ba jëlee ko fi nangu dooleem ji yépp ku nekk sa wàll ba nga fa am ñu delloo la ko waaye ci jëli boobu tam si lañ war a jëlaale Ndeela mi nga xam ne mooy soxna jëfe yàlla di yaayu ndono ci jëli boobu tam si la ndono war a jàngee sàcc épisode bii di ñëw nag mooy doon fin bi si lañ war a songu Joor moom moomu di ndono ak baayam ak Mère Sawta si lañ war a régler dëkk bi tund bi ku nekk jël la nga moom si lañ war a delloo ci seen njaboot eggale seen dund ci jàmm ak salaam waaye tam dina nekk épisode bu yéeme te doy waar loolu waaye am ay naqar yi ciy feeñ ndax épisode boobu dina doy waar loolu sax waaye ndono si la war a wane boppam si la war a wane mooy kan. kon ñoo ngi leen di jox dig daje épisode 9 bi nga xam ne mooy fin bi ci ay bis yi di ñëw du yàgg dara insha allahu rabbi jërë ngeen jëf. dalal ak jàmm ci suñ maison production suñ production di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ bul fàtte di sem vidéo bi ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube suñ production sunu mbégte